5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. njiital Pastef Serigne Ousmane Sonko naqarakis la yeewoo ginnaaw bi nga xamee ne rek daan nañu tàgge rek ki nga xam ne daal moo di Serigne Fallou Mbacké Jumaada nekkoon koo xam ne nag ku ñu ràññee la lool ci Sénégal nekkoon tamit koo xam ne ku bëggoon Serigne Ousmane Sonko la ba tax Serigne Ousmane Sonko daa fa dem nag di ko seeti pour mu koy defal ay ñaan loolee nag nekkoon loo xam ne daal dëgg yàlla rafetoon na trop mu nekk loo xam ne nag métti na trop jamono ji ki nga xam ne daal moo di Serigne Fallou Mbacké Jumaada ñëpp ràññee ko lool ci Sénégal mu nekk koo xam ne nag dëgg yàlla nekkoon na bon xam-xam bu mag loolu nag nekk loo xam ne daal tiis la bu daal ci ki nga xam daal moo di Serigne Ousmane Sonko dal ci Sénégal yëpp mu nekk loo xam ne nag lu metti la waa 5M TV Sénégal di leen ko jaal di ko jaal ak njabootam di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ko ay bàkkaaram te xale ko aljana te yàlla na yàlla may ak xolu muñ ak njabootam voilà comme kii jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.